bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi on wala maa ngi tàmbali samay kàddu ci suñu borom di wax bismillah di sant yàlla di julli di sërmal ci ab yonentam ak yu ñëpp ak sahabaam ak liggéeyaa ko nam ba di nuyu waa diwaanu salawaat nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak sëriñ Abdou Samad mu di ko bind ci loxoom tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala sayidina wa mawlana muhammadinil iklil wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahi busra al ahli wal ixwati wal xalil seexa bi lañ fas yéene ànd ak yéen mu bokk ci seexa yi nga xam ne Cheikhul Xadim moo ko defar nga xam mi nga bokk ci min banaati fikri Cheikhul Xadim ñu di ko fekk ci téere bu ñuy wax muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma di ko fekk ci muqaddamatul kubra fi salaati ala al busra muy salaatu gu am solo gu xóot gu ëmb ay maanaa yu bari allahumma salli ala sayyidina wa mawlana allahumma yàlla nga woo ndax cosaan la mooy yaa allah bu ko defee yaa udida googu ñu soppi ko muy allahumma yow borom tur yu rafet yi yow borom melo yu mat yu màgg yu sell yi allahumma mboolem asmaullahi alhusna yëpp seen maana mi ngi ci biir allahumma te allahumma mooy yaa allah salli nag jullik suñu borom ci yonante bi mooy mu di ko tagg ci almalaul aala kon assanaau warrahmatu walbarakatu min allahi ala nabiyihi fi lmalai lahla saydina wa maolana sunu sang sunu kilifa mooy sangub minde fi mooy ki ñuy wommat jëmañu ci ak njub al iklil mooy li mbaxane buur yooyu buur yi loolu seen mbaxane yu rafet yooyu ñuy teg seen bopp loolu la tudde fii yonante bi ni mooy al iklil waaye nag ñu jublu ci ne moom yonante bi mooy taarub taarub wujjóot bi wujjóot gi créature yëpp yonante bi mooy seen taar mooy bopp maqaama yi ak nubuwa mooy taajul awliya wal anbiya yonante yi ak awliya yi mooy seen taaj mooy mbaxana buro yi mooy iklil mbaxana ba nga xam ne ci la humanité mindi yëpp di toilettoo di taaroo wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi ñaan yàlla dolli wóolu ci moom jox ko mucc ku mat sëkk ak i ñoñam te mooy ahlu baytim ak saxaaba bi nga xam ne ñoo ko jàppale dimbali ko ba taxaw ba ginnaawam ñu continuer mission ba diina àgg fii mu àgg tey waaye sëñ bi teg ci nag ñaan gu am solo wàcc xal ni bi jaxe nag ma def ci darajaam ci maqaamaam fa yow suñu borom nag ma def ma nekk busral ahli ma nekk mbégte ak contentement képp ku ma bëgg ci sama ahlu nag mooy waa kër ga mooy waa barsàq doom yi ba ci sët yi ak ñim bokkal baay ñu ñëpp ci ahlu dañuy bokk ak sama mbokk yëpp nag mbokkum deret ak mbokkum diine ñoom ñëpp ak sama xarit yi ak sama soppe yi ñëpp nag ma def ma nekk seen mbégte busra mooy albisaaratu wal xayru warida kon daal lii mooy sàkkul barke gu mat sëkk ci relation nit ñi ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon siixa bi daf ñuy xamal ne yonente bi mooy cosaanu bépp ngëneel kon war nañoo sàkku gëneel ci darajaam kon Muhammad dañu iklil yonente bi mooy taar bi mooy taaru créature yi kon dañ ciy déggee ne kon sunu xol yi nañ ko taaral ci julli ci moom ndax moom yonente bi mooy taajul arwaax kon ñaan nag ñu nekk busral ahli wal ixwat wal xarit nekk mbégteem mbokk yi waa kër gi ak xarit yi loolu dañ ca war a jàngee mooy dëgg nit yàlla nag mooy ki nekk ko xam daal day fexe ba jàmm lal mbégte law jàmm ak mbégte li yëpp law ci nit ñi bokk na ci ngëneelu salaatu gi moom itam màggal yonent bi ak jox ko respect ci meloo ko ne moom mooy al iklil
loolu da caa feeñ waaye def tawasul ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu boroom xam-xam yi saxal nañ ko waaye sàkku barke sàkku barke ci sa bopp ak ci société bi fexe ba nit ki nekk sabab wétaliku ak mbégte ci barke bi yonent bi kon daal siixa bi mi nga bokk min ajmali siixa salaat ci siixa yi gën a rafet ci jullit yonent bi ndax dafa boole wéetal yàlla ndax ñaan nga yàlla képp nga ko jëmale waaye mahabbatu feeñ na ci te mooy màggal yonent bi ak melal ko ci dàkkanteel yu rafet yi al ikalil ak def tawassul masruux te mooy sàkku ayu ci barke bi yonent bi waaye nag yërëm mbindéef yëpp ñaan leen nekk seen mbégte kon ku bëgg a nekk mbégteem ahlu bi sa waa ahlu ak say xarit ak say soppe nga nekk seen mbégte del julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci seex bi 33 46 66 92 99 loo ci mën a saxal ba ci 104 ba ci 114 ba ci 129 158 ba ci 236 ba ci 529 ba ci 489 ba ci junni wala lim bu ci waay man kon salaatu ak siixa gu neex mi ngi nii jërë ngeen jëf